alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi kon niñ leen ko waxee woon sànq noonu lañ ko fas yéene defee ak yéen insha allahu taala muy xadis bi nga xam ni moom lañ fas yéene fàttalante ak yéen. xadis bi buxaari yu ak muslim yépp solo nañ ko ak ñeneen ku ci mel ni Tirmisi Nisaa'i ak ña ca des. xadis bi noo ngi ko jëlee ci abu hurayrata yàlla na ko yàlla gërëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci jàngale juróom ñaar ñi nga xam ne yàlla sun borom dana leen defal ak ker bu yowmal qiyaamee. du juróom ñaari nit nag waaye juróom ñaari jikko la. juróom ñaari jikko yii képp kuy ab jullit jikkowoo ci benn ci jikko yooyu danga bokk ci juróom ñaar ñi suñu borom tabaaraka wa taala di defal ak ker ëllëg yowmal qiyaam. ci nu ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ni yowmal qiyaam dana nekk bés buy tar lool bari ay yuuxu lool. yàlla dana wàcce jant bi ba mu tiim boppi nit ñi tàngoor wa metti lool. ci loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal ñu ak mbégal daal di ñuy bégal ci ni am na jaami yàlla yoo xam ni tàngoor woowa la muy metti metti bés ba la muy tar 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 suñ borom du leen boole ci ñooñu, maanaam juróom-ñaar ñi duñ ca bokk. ñoom daan am ak ker, danañu am ak ker. ci borom xam-xam yi ci seeni wax nañ ni ker googee day nekk keru ko arash, maanaam keru arash lay doon. kon mu nekkati geneen yiw. xam ngeen ne arash fa la sunu borom tabaaraka wa taala nekk. kon ak keram ku muy keral kon daa mel ne yaa ngi ci wetu sunu borom tabaaraka wa taala. lool di geneen xéewal gu mag lool lool lool. juróom-ñaar yooyu nag bokki jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne nag ka ca njëkk mooy njiit lu maandu. njiit lu maandu maanaam njiit lu maandu soo ko déggee mooy képp koo xam ni yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dogal na nga jiite dara. yow yaay jiite jumaa ji wala jàkka ji ñu tudde la imaam, wala ngay jiite daara ji wala école bi ñu du la tuddee ab ustaaz wala ab sëriñ, wala ñu di la tuddee directeur, wala nga jiite réew mi ñu lay tuddee président, wala sax nga jiite association bi ñu lay tuddee président ba tey. mbaa la nga jiite am mbooloo la nga xam ni suñ borom defal na la kàttanuk nga mën a tooñ ku la neex wala nga mën a def lu la neex te dara du la ca fekk. loolu yépp su amee rek yow imaam nga léegi nag soo àndeek maandu te ca la suñu borom dénk yemale ñépp, képp ku dogal mu tooñ nga xamal ko ni ko yaa tooñ, ku ñu tooñ it nga xamal ko ni ko yow la ñu tooñ. lépp looy àtte tegu ci dëgg, looy waxi tegu ci dëgg, ci maandu tegu mat sëkk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yow yaa jiitu ca juróom-ñaar ñooñee ca nga bokk. waxuma la njiit lu maandu rek lii ko suñu borom di defal, waaye yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ni inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan. yàlla moo digal nañu maandu ba noppi di rafetal. kon loolu ndigalub sunu borom la, dafa war ñépp. même ki nga xam ni sab noon la sax danga war a am ak maandu te ci booy jëflanteek moom ak keneen, ak loo mer wala loo mere doomu aadama ji mere. yàlla wax na ko ci alquran. yàlla nee na wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna allaha xabirum bima ta'maluun. yàlla nee na bu leen mere nit ki wala noonoog nit ki bu mu tax mukk ngeen bañ a maandu jëm ci moom. yàlla mu ni na ngeen maandu day, ndax maandu moo gën a jege ragal yàlla. te yàlla nee na ngeen ragal yàlla ci lépp lu ngeen di jëflanteeg doomu aadama yi, di atte ak di wax, di dogal ak di bind ak maas. na ngeen ci ànd ak ragal yàlla. yàlla mu ne mboolem lu ngeen di def ak di ko nëbbu xam na ko lépp te dale leen ko fay bu yowmal qiyaame. beneen xéewalati yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñett a ngi nii yàlla du delloo seenuk ñaan mukk
ñett ña mooy ki nga xam ni dafa woor ba muy dog lum ñaan suñ borom nangul ko. ñaareel ba mooy imaam ju maandu, njiit lu maandu, kooku lum ñaan yàlla defal ko ko. ñetteel ba mooy ñaanu ko ñu tooñ. kon li ci am solo mooy ndekete njiit lu maandu du lii rekk la ko yonent bi dig, waaye yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dig nu ko yi wu gën a yaatu woowu. kon mbokk yi nanu ko bàyyi xel mooy bi ci njëkk. ñaareel ba nag mbokk yi mooy ndaw loo xam ne dafa sosu ci jaamu yàlla, maanaam ndaw loo xam ne ak dundam yépp da ko paase ci jaamu yàlla. mboolem li muy def lu nekk mi ngi ciy sóor la ko ca sunu borom wax ak la ko ca sunu borom tere. ndaw loo xam ne yaa ngi baax jëm ci say waajur, yaa ngi def ak tawxiid, bëgg lu baax lool te di ko def, bañ lu bon lool te di ko wattandiku, teg sa tànk ci alquraan ak sunna. ndaw lii dey ci la bokk, ci juróom-ñaar ñi yàlla di keral ci la bokk. te mbokki jullit yi nañu bàyyi xel bu baax dunduk ndaw. boo bàyyee xel yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadis boo xam ne dafa waxoon ni na ngeen màng juróom yii balaa juróom yii di dikk, maanaam na ngeen góorgóorlu ci juróomi mbir yii màng ko balaa juróom yii di dikk. ba mu koy wax dafa jiital ndaw, dañu leen shabaabaka qabla haramik, sak ndaw nang ci góorgóorlu loo man ci topp yàlla balaa ngay màggat. kon foofu boo bàyyi xel tuuti rek da nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi loonu nu xel lool jamono ji nu nekkee ndaw. ba ca des mooy yow mbokkum jullit bàyyil xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a wax ci xadis nee na, yow doomu aadama ji yowmal qiyaam doo fa seqi ab jéego, nee na doo fa bouger mukk lu dul ni yàlla suñu borom dana laaj ay mbir. nee na dana la laaj sag dund ci loo ko paase, sag dund. yonent bi nag bu ne ak dund mooy fi nit ki juddoo ba fi mu génne àdduna, loolu mooy ak dund lépp ngi ci biir. waaye mu settiwaat ci jamonoy ndaw mu waxaat ni wa an shabaabihi fii ma ablaahu, mu ni waaye ak ndawamit suñ borom dana ko laaj fan la ko paase. bàyyil xel bu baax. kon yonent bi bu ne sag dund yàlla dina la laaj ci loo ko paase, ba noppi ñu la sag ndaw dana la laajaat ci loo ko paase. kon yonent bi bëgg na nu bàyyi xel lool jamono bi nu nekkee ndaw. te it mi ngi ñuy fàttali ni jamono bi nu nekkee ndaw góor lu ci dana tax ñu am ngërëmal suñu borom tabaraka wa taala, dana tax ñu am keroog yàlla subhaanahu wa taala. bokki jullit yi kon ñetteel ba nag mooy waa ji nga xam ni dafa wéet ci bërëb di tudd yàlla ba ay bëtam ball rangooñ, maanaam waa ji nga xam ni dafa wéet ci bërëb di fa tudd yàlla suñu borom ak màggug yàlla subhaanahu wa taala ba yàlla dogal ay bëtam génne rangooñ ngir ragal yàlla. kooku dey mooy ñetteel bi nga xam ne ëllëg suñu borom dana ko defal ak ker ca yowmal qiyaam. bokk yi ba tey lan moo tax yonent bi ni nga tudd yàlla ci ak wéet? man ngaa tudd yàlla sax ci am mbooloo ba noppi mën ngaa tudd yàlla ci am mbooloo ba noppi jooy te di nga am lii lépp mi ngi aju ci ragal yàlla gi nekk ci sa biir xol, sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. boo gisa yonent bi wax ni nga wéet dafa bëgg a dàq lépp luy ak ngistal, ndax ki wéet ci béréb moom dong tudd yàlla ba ay bëtam bal rangooñ ngir ragal yàlla, kooku amul sikk sàkkani ngistalut dara taxut muy jooy lu dul jëmmi suñu borom bi tabaraka wa taala. waaye ku ko defoon ci mbooloo it fekk ba nga koy def sa diggante ak sa borom wér na la ni lii nga def ragal yàlla képp a tax, dara dëxut ci luy nduru bokkaale wala ngistal, da nga am lii. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko sax ci yeneeni xadis. yonent bi nee na laa yaliju nnaaru rajulun baka min xashyati llaahi xatta yacuuda allabanu fi dar. nee na waa ji nga xam ni dafa jooy ngir ragal yàlla, kooku du dugg sawara mukk lu dul ni soow dafa delluwaat ci ween, soow mi gone gi nàmp li fekk delluwaatul ci ween wa, ki jooy ndax ragal yàlla du tabbi sawara mukk. loolu xéewal la mbokki jullit yi. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni
ñaari bët ñi ngi nii sawara du leen laal mukk. nee na bët bu njëkk bi mooy bët bi nga xam ne génne na rangooñ ngir ragal yàlla, kooku sawara du ko laal mukk. ak bët bi nga xam ni dafa fanaan di jihaad fi sabilillah, dafa fanaan di jihaad fi sabilillah, bët boobu it sawara du ko laal mukk. kon kooku mooy ñetteelu waay ji nga xam ni ëllëg yowmal qiyaam sun borom dana ko defal ak ker ca yowmal qiyaam. kon ñeenteel bi mooy waa ji nga xam ni ab xolam dafa tënku ci jumaa ja walla ca jàkka ja. loolu mooy lan? maanaam waajoo xam ne dafa bëgg jàkka lool, koo xam ni saa yu génnee ci jàkka ji rek day bëgg waxtu wa jotaat ba mu delluwaat ci jàkka ja. koo xam ni fu julli jotee rek bala moo am jàmm daa dem ca jàkka ja jullee ji ko fa. koo xam ni day bëgg mooy njëkk ca jàkka ja, bëgg di mujj ca jàkka ja. kooku day waaye la joo xam ni ëllëg dana bokk ci ñu yàlla di defal ak ker su yowmal qiyaamatee. bokki julliti, yàlla sun borom tabaaraka wa taala ba muy tagg saxaaba yi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu mel nii la waxoon. daf ni leen rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absaar. yàlla daf ni ñi àndoon ak yonentab yàlla bii day doonoon yi saxaaba ay góor lañu woon, ay jàmbaar yoo xam ni jënd ak jaay du dox seen digganteeg tudd yàlla mukk. adduna du dox seen digganteeg julli mukk. adduna du dox seen digganteeg joxe azaka mukk. lan moo taxoon loolu ñu koy def? ndax dañoo ragal ëllëg yowmal qiyaam bés bu metti boobu nga xam ni mboolem la fa nekk ci xol yépp ay tiit. bés boobu lañu ragal, moo tax dara mënta dox seen diggante ak tudd yàlla, dara mënta dox seen diggante ak julli. kon yow mi bëgg jàkka, loolu la sunu borom di waajal, di la prépareel. doo bokk ci ñi am aw naaj mukk, da nga am ker gu yaatu lool. waaye bokk julliti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni xëy na dem ca jàkka ja dellu si waat, ngoon mu demaat jàkka ja dellu si waat, maanaam suba dem na ñëwaat, tisbaar mu dem ñëwaat, tàkkusaan kadhalika, ba waxtu yi jot mu di ko defaka dama ko dikk. nee na saa yu demee yàlla dana ko tabaxal benn hôtel ca biir aljanna. su dellu see demaat yàlla tabaxal ko hôtel ca aljanna ya. loolu ku ko am mooy ki bëgg jàkka, ki nga xam ni bis bu jot mi ngi jaabante diggante dem jàkka jàkk dikk. kooku saa yu demee dikk yàlla tabaxal ko hôtel ca biir aljanna ya. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko seddeel boppam. kooku mooy ñeenteel bi nga xam ni du bokk ci ñiy am tàngoor ëllëg yawmal qiyaam, kooku dana am ker. waaye bokki jullit yi ba ca gën a yéeme sax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo gis mu bëgg jàkka dafa dem bis bu jot na ngeen ko seedeel ak gëm yàlla. gëm yàlla nag mooy daj dëpp gi. képp kuñ ne ku gëm yàlla nga, kooku mooy ku bëgg yàlla nga, yàlla bëgg la. kon ki bëgg jàkka dafa dem bis bu jot dama ko dikk, yonent bi nee na ak lu mën a xew ba xew yéen ne leen ku gëm yàllaa ngi noonu. loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ki nga xam ne dafa bëgg jàkka lool. su ko defee boobu moo nekkoon ñeenteel bi. juróomeel bi nag mooy ñaar ñi nga xam ni danoo bëggante te yàlla dongu tax. bu ni ànd da ngay yëg ni ñaar ñu bëggantee ngi nii te yàlla tax, waaye bu ñu tàggoo it da ngay yëg ni ñaar ñu bëggante te yàlla tax ngi. kon boo bëggee sa mbokkum jullit te yàlla tax ngeen ànd, lépp li ngeen di waxante ci seen kanam di ko seede wante, di ko waxante ci dëgg ak ci bëggante te yàlla tax, même bu ngeen tàggoo it kee nekk fële keneen ka ca des nekk fële, na ngeen waxante noonu, na ngeen ko seede wante noonu. waaye doo wax ni sa mbokkum jullit mi bëgg nga ko te yàlla tax di jëflanteeg moom ci kanamam lu neex yàlla ak lu yàlla bëgg ak lu ko neex, waaye su ngeen tàggoo nag lu ñu wax ci moom ci lu bon nga accordé nga ni validé. loolu du bëgg te yàlla tax. yow mi bëgg nit ki te yàlla tax ngeen nekk ak ngeen ñàkk nekk bis bu jot
sa mbëggeel ci moom te yàlla tax dafay feeñ heure bu ne looy def ak moom ak di ko wax ak moom da ngeen di feeñalu bëggante te yàlla tax ngeen nekk ak ngeen ñàkk a nekk. mbokkum jullit bi bëgg sa mbokkum jullit te yàlla tax dafa ndawut ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yawmal qiyaam yàlla day wax ni ana ñi bëggante woon te man yàlla dong ma tax ana ñooñu daal di wax ni ñu ngi yàlla mu ni tey day danaa leen defal ak ker ci sama ker gi nga xam ni kenn amu ko tey danaa leen fa yóbbu ngeen keru ba ma àtte jaam yi ba àggal loolaa leen di defal. waaye bu leen fàtte ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na saxaaba bu ma sa ñëw ci moom ne ko yow yonentab yàlla bi kañ la yawmal qiyaam yonent bi ne ko ana loo waajal yawmal qiyaam yow kooku ni ko man de waajaluma ko julli gu bari waajaluma ko it koor gu bari waaye li ma wér mooy ku bëgg yàlla laa ak yonentam bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow ak nga bëgg yéenay ànd su ëllëgee yawmal qiyaam kon day bëgg sa mbokkum jullit te yàlla tax yiwam kawe na waaye bëgg ku baax ku ragal yàlla it yiwam kawe na lool. bu leen fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg yawmal qiyaam yàlla day wax ni ñi bëggante woon te yàlla tax danaa leen defaral escalier boo xam ne lépp leer lay doon su ko defee yonente yaak shuhadaa yu ñëpp dañuy ñee ñi bëggante woon te yàlla tax ndax li leen sunu borom jagleel fii ci yawmal qiyaamati. kon mbokk yi kooku mooy juróomeel bi nga xam ni du bokk ci ñi am aw tàngoor su yawmal qiyaamee waaye ak ker la nuy am. juróom benneel bi nag mooy waa ji nga xam ni dafa am jigéen ju taaru ba noppi bokk ci askan wu askanu maanaam bokk ci doon borom askan doon borom taar woo ab waxambaane wu góor ni ko kaay nu mooy yàlla waxambaane woowee ni ko mukk duma mooy ak yow yàlla ndax man dama ragal yàlla. kon waxambaane gii tontu ndaw si ni ko mukk duma ko def ndax ragal yàlla gu ma ragal yàlla kooku dey yàlla dana ko defal ak ker su yawmal qiyaamee du bokk ci ñi am aw tàngoor. mën na doon ku góor ki comme mën na doon ku jigéen ki góor gu bokk ci askan am taar comme niñ koy waxee doon boogaa am alal am sécurité ci lépp woola ni la kaay ma mooy ak yow yàlla defal la xaalis bu ma noppee te kenn du ko xam kenn du ko yëg ndax sama personnalité ci réew mi ndaw soosay ni ko mukk duma ko def ndax dama ragal yàlla ci nga bokk. yow góor gi it jigéen bu la ko waxoon jigéen bu bokk ci askan taaru lool am alal nga xam ne boo ko defoon kenn du leen yëg nga ne ko mukk duma ko def ndax ragal yàlla yonent bi ne na ci juróom-ñaar ñi nga xam ne duñ am naaj yawmal qiyaam ci ngay bokk. yawmal qiyaam doo fa yëg aw tàngoor ndax lii nga def. kon bokki jullit yi kooku mooy juróom benneel bi. boo gisee yonent bi ni borom askan wala borom taar léegoo-léeg jigéen mën na ñëw wax ko góor ga bañ fekk la tax mu bañ peut-être ndaw sa amul taar bu ko jar wala amut alal ju ko jar wala amulu askan wu ko jar wala bu ko defee mën nañ koo yëg ndax ndaw si nangam sangam ak yu mel noonu. waaye bu dee koo xam ne borom askan la du nangu kenn yëg ko borom alal la soo noppee mu jox la alal teg ca ba noppi rafet na ku ko gis war koo bëgg yow nga lànk ni mukk yàlla ma ko gënal yonent bi nee na yow mii day doo bokk ci ñu am aw tàngoor yawmal qiyaam waaye ak ker ngay am. boobu mooy juróom benneel bi bokki jullit yi. juróom ñaareel ba nag bokk yi mooy waa ji nga xam ni dafa saraxe benn sarax te yàlla tax waaye ba mu koy saraxe nag dafa nëbbu sarax bi lool bëggul kenn xam ko ba li ndeyjoor bi di joxe sax càmmoñ bi xamu ko maanaam nëbb nga ko ba fa nëbb yem sa kemtalaay kàttan ki def loolu de yonent bi nee na doo bokk ci ñi am tàngoor ëllëg yawmal qiyaam. bokki jullit yi sarax bi nga yëkkati fii sabilillah nëbb ko ba kenn yëgu ko yonent bi mas naa wax ni loolu day ku ko def dana tax sunu borom waroon laa mere mu bàyyi mer ma ndax li nga def nii te it la nga def dana la fanqal musiba gu la waroon a dal fii ci àdduna. yonent bi it mas naa wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi saraxe fii ci àdduna fii sabilillah sarax yooyu yi ngay def
yowmal qiyaam day soppiku ak ker, day soppiku parasoleil. su yowmal qiyaamee ba mu tàng ba metti sarax yooyee ñooy soppiku doon ker di la keral ba keroog yàlla di àtte jaam yi ba àggal. kon dey yow mi def ab sarax fi sabilillah nga nëbb ko te kenn xamu ko, yàlla yonent bi nee na doo bokk ci ñu am tàngoor. yow nag nëbb gi yow la concerné, yow moom nëbbal loo man, ki nga ko sarax nag bu génne wax ko moom yow sa yoon nekkatu ci. adduna bi buñ ko doon wax ci télé yeeg ci rajo yi te yow waxoo ko, nëbb nga ko sa kéemtalaay kattan sa diggante ak sa borom, yow sa yoon nekkatu ci. la nga war a am nga ko ba pare. la yàlla bëggul ak yonentam mooy nga def sarax bi ba àggal génn nag di ko fësal ci ñépp bëgg ñu yëg ko. waaye yow boo nëbbee loo man, denc loo man ngir jëmmi sa borom tabaraka wa taala yaak yàlla dongo, ka nga ko defal génn wax ko, yow la nga am nga ko ba pare. wax nga ko kële wax moom loolu loru la, wax gi ko nit ñi waxit loru la, waaye yow nëbb nga ko ca la nga man, nëbb nga ko ca la nga man. loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax bokki julliti. kooku mooy juróom-ñaareel bi nga xam ni du bokk ci ñiy tabbi ci ñi am tàngoor yowmal qiyaam. kon bokk yi loolu mooy xaddis bi ma bëggoon nu fàttalante ko def ci kemtalaay kattan ci sunu xam-xam yam ci leeral. wax naa leen nag du juróom-ñaari doomu aadama dong de, waaye juróom-ñaari jikko la. juróom-ñaari jikko yi ma wax képp ku ko jikko woon ak ci nga bokk. waaye nag benn doomu aadama bi ay jikko yu bari mën nañoo dajaloo sax ci moom de, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn wérantewul ni imaam ju maandu la woon, waaye kenn wérantewul ni daan na wéet di jooy ndax ragal yàlla. xam ngeen ko. kon ay jikko yu bari mën naa dajaloo ci benn waay. te yonent bi xam ngeen ni jamono ji mu nekkee ndaw ku bëggoonuk jaamu yàlla la lool. ba ca des Omar ibnul Xattaab xam ngeen ni imaam ju maandu la woon lool, bari na lu mu daan wéet di jooy kenn xamut ni mu toll. yonent yàlla Yuusuf xam ngeen ni njiit la woon, waaye ku maandu la woon lool ca lam jiite woon. ku ragaloon yàlla la, ndax jigéen joo xam ne mat na ko mas na ko woo mu lànk di daw ba loolay jural na ko sax jafe-jafe yu bare, waaye yàlla mi sàmm moo ko mujj sàmmal boppam. kon bokk yi jikko yi ay jikko mën na dajaloo ci kenn, waaye li ma bëgg leeral mooy du juróom-ñaari nit, waaye juróom-ñaari jikko la. yàlla na nu yàlla subhaanahu wa taala boole ci borom jikko yi. yàlla na nu yàlla subhaanahu wa taala defaluk tawfiq ba nu mën a góorgóorlu lool ci jikko yi, ñu mën ko màng, mën a góorgóorlu ci sunug ndaw, waaye góorgóorlu ci sunug dund ba du na amuk tarxiis mukk di mooy yàlla wala yu ne mel. yàlla na nu yàlla may kàttanuk rejeté su ak mooy yàlla taxawee sunu kanam. yàlla na nu yàlla may kàttanuk delloo ko rejeté ko te yàlla dongu tax. yàlla defal nu jàmm fi dunya wa fil aaxira te defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.